jeujeuf suñ mbokk internet di live tv ñi tokté ak borom xam xam bu ragneeku ci rew mi di cheikh abdou jeng balla falli di seut ci serigne balla falli serigne balla falli nak nekkon mag ñi nga xamni ño andon ak cheikh ahmed bamba khadim rasoul ñu ragneeku lool muy fajj kat di ñaan katu yalla nek fi ci wakam terminus p7 kep ku ko bëgg wo boko woy ci 77 106 27 17 wala nga wote ci free bi muy 76 766 95 91 bo ñëw ba ci terminus wakam bi bo wote ñu jël ci la tay mom lañ fassiyene waxtanal seigne cheikh abdou ñing lay nuyu wa seigne amine ñing lay fay bu baax baax bi wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma ngi nuyu mbokk jëlit yëpp rawatina sama mbokk talibé yi di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa ko tedd gi cheikh mamadou muntaha di ko ñaanal wér gu ànd ak tawfex di ko gën a ñaanal saa yu ne di nuyut sama kilifa gi cheikh mamadou moustapha mi fi nekkal suñ balla falli Seigne Cheikh Abdou ñu lay laaj rek ci lan ngay ñaan ci kurus ngay ñaan wala ci xaatim wala ci xam-xam bu ñu kay ñaan rek mooy ñëw ñu mën a xam ci xaatim lañ koy ñaanale wala ci kurus lañ koy ñaanale wala ci leneen lañ koy ñaanale kay ñaan rek moo mën a ñëw pour ñu mën a xam loolu su ma dégge daal maanaam ku ñëw balaa nga koo ñaan il faut nga xool ay mbiram waaw nit ki bala nga ko ñaanal faaw nga seetal ko ba noppi ba xam lii ko dal ak lii mu bëgg lan moo ko war a mën a faj dañuy seet ci kurus dañuy defit li saxaar waaye liñ ëpp lu ñuy def nag mooy xilmu nu jóom mooy xam-xamu biddiw ba nga xam ni boo ko maitriser dëgg nit a ngi dem fu ne defagul ay ñaan te sarax rek mënoon naa defar ay mbiram xilmu nu jëm moomu nag moo lay jàppale ci loolu ba lépp loo ci soxla moom daf la koy wan xam nga dafa am fukki bidiw ak ñaar yoo xam ni dañuy daw ci suur bi deux fois muy 24 heures nit ku nekk nag boo juddoo am nga bidiw boo tombeel ci bidiw yooyu suñ la bëggee ñaanal nag il faut ci bidiw boobu lañuy jaare pour ñaanal la moo xam ngay wut kayit moo xam ñu liggéey la lu la mën a jàpp rek ci biddiw boobu la ñuy jaare pour mën la ca ñaanal maanaam su ma la diggee tey ji boo xoolee biddiw nit ki ba xam ci biddiw boobu nga mën a jaare pour defar ay mbiram loo bëgg a defar ci nga ko mën a defare loo bëgg a dindi ci foofu nga ko mën a dindee tëñ bi ku cat jàpp est ce que di nga mën nga jaar foofu ba dimbale ko koo xam ne cat da koo sonal waaw cat de dañuy wax ne bu reyut semmal ndax bari na lu nit di wuti te du ko am cat koy waral ndax cat dinay jàpp nit mu mel ni wërsëgam dafa tëju lum dugg mu yàqu lum yaakaar mu tas waaw yooyu yëpp rek cat da koy def xam nga loolu mën naa doon cat mën naa doon rab mën naa doon it ñàkk wërsëgu ki koy wuti mën naa doon cat mën naa doon rab mën naa doon it ñàkk wërsëgu ki koy wuti ñàkk wërsëg gi nag buñ ko waxee mooy ñàkk sens gi mais ki ak maanaam bu ñàkkee sens est ce que bu ñëwee ci yow di nga ko ci mën a dimbali dinañ ko mën a xoolal ban fànn la ñuy jaar ba ñaanal ko lii mu bëgg antu ndax ñit a ngi wut këyit di ci sonn lool te fekk
lum wara am nit nga top ci dara di daw suba ngon fekk li yalla bindu ko ci mom war ko am waye bu doone lum wara am mom bu accé insha allah rabbi dina ko am sobe yalla kon seigne bi man kon seigne bi manam ku bëgg ay fi ay kay pour tukki manam bëgg tukki bitim rew seigne bi kay di yoy mom ndax bu ñëwé ci yow dina ko yomb wa bu dé walum kayit dé buñ ci déggo insha allah rabbi ñing la koy appel ci durant 22 jours yi man nako man naka ag man ci baña ag 22 jours kep suñu boko ñaanalé ay kayitam genn 22 jours yi rek bu déposer visa ñu may ko wa bu dé ko ko wara am ndax dawa am ko xamni da wara am kayit am ko xamni wërta am kayit ki warna tukki ki wërta tukki ki amna chance dem tukki waye bu akay wërse gam nekk fa yoy yep nit ko war nit da ko wara xam bala juk wa ma waye ki nga xamni ñew tay gi manam ñaanal mo mu tukki mu dem ba yegg xam nga séjour mom da yomb nekk bitim rew bëgg kay mod yi nga xamni dañu nekk bitim rew kay sonal le ni ñi def wa bu dem mod yi nekk bitim rew de li leen koy xagn leg leg da bari ay façon comme nan ñen ñi amana amuguñ sansu am ko ñen ñi amana li leen koy xagn amna fuñu wara dem pour war fa ñaanlu ñen ñi sarax buñu wara def defuñu ko mo leen koy xagn ni ci resi tilim guñ tilim ci walum sobe mo leen koy xagn ba mëno guñ ko am waye buñu takalé ko ak sobe rek lolu yomb leen ñu taxaw tout ci walum sarax ndax say cadeau lu mu ci dégg lu bari sarax manam ñu génné sarax sarax lu muy def ci doom adama xam nga doomu adama da and ak sarax fim ne nitangi dugg ci lenn saa bu duggee du ci am ndam saa bu duggee du ci am ndam te amaana benn sarax bu ndaw rek moo ko taree am loolu amaana benn sarax bu ndaw rek moo ko taree am loolu sarax day indi lu bari waaye day fank lu bari kon luñ war a faratal moom sarax ku nekk it am na sarax yoo xam ne moo nga war a saraxe waaye nekkul ni da ngay ñëw rek jënd sa miskit saraxe kii ñëw rek jënd soowam saraxe ku nekk rek da am sarax ba war a saraxe waaye bu dee da ngay seet nag moom sarax yi la yi nga xam ne moom nga ci biir seet gi ab obligatoire la pour nit ko war koo def loolu bokkul ak sarax bee dara te sarax boobu it dañ lay wax ne la boo koy def da nga koy def te yàlla rek tax waaye it boo koy def te yàlla rek tax it li sabab bi ku ne xam na ko manam fa mu am ay tegtal daal ay tegtal waaye yàlla rek kay tax nga def ko am na loo xam ne sonal na xale yu jigéen yi lool jamono ji koo gis manam pour mu sëy problème la ñu bëri ñu ngi naan faru rab la ñi dañoo am ay ànnandoo xam nga yii dañoo nuroo te bokkuñu cat léeg-léeg mu am lu muy def loo xam ni liggéey da koy def liggéey it léeg-léeg mu am lu muy def loo xam ni rab da koy def yii nag dañoo bokk yenn yu ñu def léeg-léeg day am foo xam dañ fay nuroo lu ñuy def te duñ bokk waaye lu ci nekk nag boo accès bañ seet ko dinañ xam lii rab la liggéey la wala car rek la kon maanaam daal xale jigéen daal ku ci rab jàpp moom boo seetee Cheikh Abdou di nga ko dindi te it ñu ngi fo léegi ñu ngi daanaka ñu ngi oyofal loo xam ni lu mot a kawel la muy lan mooy seet sëy avant nga ci dugg dañoo wax ne ni ñeenti tabiaa yi ñoo am moom lañuy wax suuf ak ndox ak ngelaw ak safara léeg-léeg damay gis ñenn ñi di boole suuf ak sawara
ta safara ak souf mom sa buñ andé bu tangé tang way bu sedé sed légui manam safara pour décorter lako mo gëna lèr manam safara ak souf bo len bolé xolo manam sey bi xolo mo koy lal man ngeena bëggante lool mais bis bu set xolo am sen digënte waay luñu soufé la tam kawé lool muy set sey bala nga ci dugg muy ku gor gi diku jigen gi di wayjur yi tam encore lool la mo ne kan mo set ndax gor ki mo wara set ki mi tak wala ku jigen ki ku gor ki warna set ki mi tak kan la ndax gën na ci mom ku jigen ki warna xol ndax ki mi dugg ci ki mi dugg gën na ci mom seeni wayjur bala ñu leena mayé warna ñoo set ñom ñaar ñi ñi mayé ndax buñ leen mayé and na seen digënté and na wala dëtt loolu war ju wayjuri war nañ koy sét sama sama classe ñom ñuy bëgg ba paré dog dina nañ dem ci Cheikh Abdou mu xolal ñu ndax mën na dugg dé wa bu bo bëgg nañ ba paré wa bu woba nak liñ ciy man ñun wa bu féké mënu suñu déggëné lén rek lañ ci mëna def moy ñaanal leen ci lén rek lañ ci mëna def moy ñaanal leen mais bu fekke mu nek comme ning ko waxe mu nek safara ak souf mom bu boba mom te fek waji beug na ba pare mom amna est ce amna safara lool boba moy li ma la wax rek ñu xol sarax bo xamni mengo nak lool ñu def loolen ko te yalla rek tax ñu ñaanal len ngir yalla kep kuñ liggey rek bo accé ci katunu yalla buñ ci deggo dess nako dindi inshallah liggey bu mu munti do amna na da am nak liggey yo xamni ci liggey ci niñ koy defé mom kenn duko dindi ñu lool amna ye liggey yo xamni buñ ko defé liñ koy liggeyale ko ko dindi fat lool nak pour nga man ko xam moy nga set ko manam mudel ci wat ci xam xam bi xam bi di yi nga don wax manam fo nga xol nit ki pour ñu xol ko ba paré sokke man xol ndax dinañ ko mëna fajj wala duñ ko mëna fajj sincère ku bëgg ñak bopam ko xamne mom da bëgg comme yaqante bi da bari ko xamne dal bu dara yex ci mom ku jog fexel ko yit yaay lool sincère bu lu mën ci lool mom ma ngi koy digal ndaw ñep ñu farlu ci te gor gorlu ci mais ku sét ci Cheikh Aboulahi est ce que Cheikh Aboulahi mën na ci lool dara insha allah mu daal bugu dara manam ku jog jël ci ay mbiram nit ya jëng jël def kep ko xam ni ñew na set suñu ci walum muslu way ci walum karange ndem sobna yalla buñ ci deggo des na ci def suñu tam katan insha allah rabbi jigen yi bëgg seen suñu set ci sa ci sa bu mëna ci dara xam nga yalla da bind ku awara am jëkër bind ku warta am jëkër da bind ku wara am jëkër bind ku warta am jëkër bind ku wara am jabar bind ku warta am jabar wa mais kim bind kim manam mo bëgg leer sama laaj ki nga xamne yalla bind nako mu wara am jëkër wala mu wara am jabar tollu ci te xamul lan la manam mu dal mënul fexe ba am jabar wala mënul fexe ba am jëkkër xam nga yi mën na ci am mën na am galankor mën na am galankor ba tax na warugo ta mën am jabar ci jamono jiñ toll amna ci ñan ñoo xam ni it amana dig bañ leen dig pour ñu wara am soxna wala ñu war ci am borom kër da jërëgut ñan ñi waye képp ko xam ni ñëw nga fi tam doon lo xam ni war nga ko am ta ay ñaan war tax nga am ko des na la ci ñaanal nga am ko ci insa ci katanu yalla bu ko waré am dal bu ñëwé set ci Cheikh Abdou manam bu ci Cheikh Abdou joggé dal dina ko am insa allah Cheikh Abdou ki nga xamné nak ñi ngi doon waxtané ko xamné da bëgg jëkkeer waye ki nga xamné am na ko paré manam tay ji dugg na ci neegu sey waye mom dal da bëgg mom kep tej buntu mom nek a buru kërëm kenn du ko fekk koku mom bu sété Cheikh Abdou ba ndax Cheikh Abdou mën na ko ci ñaanal wa buñu sétsé dé tan djubo ci insha allah rabbi dinañ ko ci ñaanal
do waji da dootul xol kenen xol gam du meuna ñak manam gaddu indi ci bir kër gi la xam nga loolu la soxna yi di bañ mom dal lim bëgg moy kenn bañ ko fex waaw mom dess nako dimbali ba kenn du ko fex dontani nak borom kër bi day tak soxna yobbu ko ci geneen kër waye kërëm mom kenn du ko fex inshallah Cheikh Abdou dëkk bi da bari ñoo xamne dañuy togn dañ lay togn duggal la kasso képp ko xamne dañ la togn bëgg la toroxal insha allah rabbi bu mu ko yegge dina la ci jappale waye képp ko xamni nak da nga togn mom man dina bayyi yoon def ligéem ay ki nga xamne ma nga biir kasso tay ji togn nañ ko duggal ko kasso ndax Cheikh Abdou mën nako ñaanal bu mu genn xamni ki nek biir kasso yeen bu fekke dañ ko togn duggal ko fa bu ay mbokam ñëwé insha allah rabbi dess nako ñaanal mu genn ci lu gaaw Cheikh Abdou ku bëgg alal nak ku bëgg alal jamono ji xam nga fu tonni lepp xaaliss ko lijeenti sama class gi nga xam dañu bëgg alal Cheikh Abdou fuñu la sété Cheikh Abdou lan nga mën ci ñun wa ñi nga xam ni dañu bëgg seen wërsek ubbeeku wa ñi nga xam ni dañu bëgg seen mbir di dox yaangi it batay li ma la waxon fe rek la lay waxat yalla da sak ño xamne dañu wara am sak ño xamne wara ñu am waye kep ko xamne yalla dogal na nga don ñi nga xamne ñom la yalla sak ni wara am buñu jëflanté insha allah rabbi dinañ la defal ay cangat yu baaxa baax sa dig ci walu fajj jangoy ji bari na nit ñi gën wëratu Cheikh Abdou ndax dinay fajj walum palpitation manam xol bu teuf teuf di fu mu toll ndax Cheikh Abdou mën na ci loolu ndax waaw palpitation am képp kum dal li sax la ma leen koy baaxe may leen ko képp koo xam ni palpitation da koo dal may wut naana bi rek na ko wut naana yi ñi gaay def ci ata yi moo xam da koy xooj di ko nan naana kese wala mu koy def ci ataye mba mu koy def ci café naana rek moy fajj palpitation bu koy xoj dum koy boré ndox mu sedd ndox mu tang ndox mom ndox la rek boko xoj ndox mu tang it ala koy dal day sedd ki nga xamni dafa gawa day gawa faté lu bari koku it batay mom naana mi la leni joxat tektal di len ko mayat encore naana bi ñu wax naana ngungun momit baxna ci lol ci koy gawa fatte nana biñ wax nana ngungun baxna lol ci koy gawa fatte ñu ngoy defé da koy xoj diko nan sa Abdou walu tanku yu metti yu ko def mag yu bari tanku yu metti daf leen di sonal xalé sax légui dañ ci jël sa Abdou ndax dinay fa tanku yu metti wa tanku yu metti de li koy waral da bari batay rab mi wala wax rek dalay japp tank yu metti batay chat mi wala wax it dalay japp liggey dañ la koy def encore mu japp say tank ak yenen ak yenen ak yenen waye sa bo ñu setse inshallah rabbi dinañ xol ba xam lu wala jangoro ji budé luñ mëna fajj la dinañ ko fajj budé luñ mënta fajj déssu ko fajj ma dafa am jangoro yo xamni ñun sëriñ mënañ ko fajj amna ci yo xamni nak docteur rek mo koy fajj hémorit du mako fajj ndoxam siti du mako fajj jangoro yu kadior du mako fajj ak yeneen ak yeneen ñu xéet ak ñom du mako fajj manam ay jabet ak yoyu jabet fajj mako budé siburi ci ñetti fan la koy fajj ñetti fan wa budé cancer bu japp yaram man na ko fajj momit traitement lay don ci ñaata fan wala ci ñaata wér traitement lay don manam fo mu ñew rendez-vous wala bu ñewé premier rendez-vous mom moy déss watal bopam waye bu ko nan la laaj ci tollu way réew mi Cheikh Abdou Cheikh Abdou ñin ñi ngi nan Macky Sall da war am 3e mandat ñi ne war ko am Cheikh Abdou ci walu yëngu réew waaw bu dee walum politique de
man dama amul ndigalul di ci wax motax duma ci sori manam dal walu politique dal yow amut amo ci kaddu dal walum politique dama xamul lan moy politique motax awma ci kaddu tayit awma ci ndigalul di ci wax mais c'est abdou citoyen la nak c'est abdou duken ci rew mi la dekk nak ki war na wax ci gouvernement na xam ci président bi dara nek gima nek citoyen waaw motax duma tok ci télé di wax ci politique budé ndayum bi ligi nak bu accès ba tok ak man lañ ci wara wax dinañ ko wax fo bu wona la ci ci am ñu ngi jëm ci élection municipale muy mairie Cheikh Aboulahi ku bëgg fal Cheikh Aboulahi mëna ko jappal manam ak pat pal di xëccio place way ñun dañuy fajj mairie xëccio wax Cheikh Aboulahi mëna ci ñaan way ñun dañuy ñaan képp ku ñuy sétsi rek bu dee loo war a am la dinañ la ñaanal nga am ko bu dee loo warta am la it mën ñu cee ñaan bu dee lu mu war a jot dees na ko ñaanal mu jot ci bu dee lu mu warta jot it dees ko ñaanal ci loolu mën nañ ko ñaanal nag ci leneen waaye duñ ko ñaanal ci loolu politicien bi nga du bëggul dégg loolu moom di ci jot la bëgg a dégg waaye man duma yàlla duma yenente ab jam rek la buy ñaan yàlla bu ma defee sart yi nga xam ne nag moom lañ ma may pour ma seet ko ba xam ne lii war a ko am boo bëggee dégg moom laa lay wax boo bëggoon dégg moom laa lay wax wàllum lamb di nga ci yëg maanaam mbër dina ñëw nga ñaanal bu dee wàllum lamb it sama objectif jëmu ci waaye nag képp koo xam ne ñëwal nga sa bopp ba ak ci manit la mu warloo ak yow dinaa ko def waaye nag du ma ci wax moom it manam daal doo wax ci lamb ji di ñëw diggante balla ji balla gaay ak bomba ji kon kuy daan daal doo ci wax déedéet xawma ko waaye tey ji bu la balla gay seet seet di pour nga ñaanal ko di ko kii di ko ñaan bu ñëwee li ma warloo ak moom dinaa ko def macha allah Cheikh Aboulahi xam-xam bi rafet na te tibit wax nga li nga xam ne moom la jaam ñëpp war di wax Serigne su bëri war ci duuti roy maanaam wax li nga mën la ca des nga bàyyi ko suñu bor Cheikh Aboulahi lan ngay tëje waaw ba tey sama mbokk Serigne yi maa ngi leen di ñaan benn mbir léegi site internet bari na lool ñu fay joxe ay dog yoo xam ni dañuy wax ni ku bëgg dara boo ko defee am ko te dama yaakaar ni nit di bala nga koo mën a defar faaw nga taxoo ak moom te xam-xam doonut lu ñu maye lu ñuy jënd la jënd gi nag daa am ay fànn daa am ay façon moo xam ma ñëw ci Cheikh Aboulahi nekk ak moom di ko liggéeyle lu mu bëgg ma nekk ci ba yàlla dogal mu yéene ma xam-xam bii jox ma ko waaye ba tey taxun ma moom taxun ma am yaqinti ni xam-xam boobu damay ci def force ndax jëmmi xam-xam bi daf lay tërbilowaat boppam bu dee lañu war a wérd la dangay nekk di wérd ba feeg muy ubbeeku ci yow leneen luñ ko war a defit noonu nga ciy continuer di ko def waaye xam-xam moom doonu lu ñu maye bu dee suñu kilifa yu bopp yi nga xam ne nag suñu kilifa lañ ñoom buñ ko dee def man luñ ma ci digal dinaa ko def ndax sunu njaboot sunuy njaboot ñal ñun suñu kilifa lañ amaana ñoom buñ koy def yàlla rek tax ñu di ko def ak bëgg dimbali seenu njaboot moo tax lépp luñ ñu ci digal man dinaa ko sawar a def ba tax na loolu nag moom maa ngi koy ñaan bu baax a baax a baax a baax ndax nit ki doo dem ci médecin mukk feebar mu jox la garab te seetu la te xam-xam doonul li ñu don bañ nag bu olof njaay def wax ni doomi mbër jàngil bëre waaye néewut doomi mbër kaay bëre Cheikh Aboulahi nag foofu danaa la ko dox ndax faj ko ñu bëri dañ naan sama maam moo doon faj ma ñëw di faj Cheikh Aboulahi ñu bëri faj bi léegi daa mel donn la de sa maam buy faj rek nga ñëw toog di faj xam nga sa maam buy faj
ta tégone ci wétam doy lo won la sa bu fi jogé yu béré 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 mang la ko don won nañ koy défé bo baba dondo ko dang ko don jënd ta xamoko waye dondo ko budé liñ wax ijaba dañ koy don ndax bu féké sey wayjur dañu nékkon di ñaan di liggéey turu yalla man na yomb ci lew ci yow lol ci boko bëggé ndax lo commencé rek yalla man na dogal nga am ci buntu waye nak bu ma tijé sama site internet amna secret yo xamne bu ma koy joxé damay joxé lenn ni téy lenn li waye sirru bi dëgg duma ko joxé gaay de dañ nan la bo defé nangam basmala di nga am alal bo defé nangam tu ci turu yalla yi di nga am li bo bëggé auto di nga am li bo bëggé kër yo yépp man na nek waye man personne li ma gëna doy moy nit ñi yew di dem ci ñi nga xamni amnañ ci ak may donte ñakoy def amnañ ci ak may ci buñ leen fekke fañ ne lolo ma gëna doy man ci jëlé internet rek jëfëndiko ñu def Cheikh Abdou duñ la téyelu bari ndax client yi nga tok dila xaar wax deug yalla am sax bu leg yaangi jël ci sa jot donte bari wut nga mayñu ko ñu bayila rek nga déllu ci client yi nga xamné jaamu yalla yaangi tok dila xaar seeni soxla ak seeni aaju rek ci ngay xey ci ngay gon ndax wax deug yalla comme niñ ko waxé tambalé wut ci yow ndax ku sa mam doon and ak Cheikhul Khadim mom bo togué di ñaan wax deug yalla war nga ñaan ñu bayé la rek nga loy tejji wa ma ngi digalat bu baax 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 ndaw ñi ñu gëna fonk karangé donte ne du karanga yépp la ndaw di jëfëndiko du bayre yépp it la ndaw di jëfëndiko waaye nda war naa am bayre ci bu ca tolloo war naa am karanga ci bu ca tolloo lu ci nekk nag daa am étape boo xam ni foofu ngay toll war ko mën a am waaye loolu moom maa ngi koy digalaat bu baax a baax a baax baax ndaw ñi ndax ñu maa ngi dégg ñu ni réew mi fi mu ne boo amut bokko pour nga mën a bokk nag faaw ngay raxas sa yaram pour nga mën a bokk faaw ngay raxas sa yaram te di ko aar mooy tax nga gën a mën a bokk loolu maa ngi koy dénkaat bu baax a baax baax ndaw ñi.